5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dalee nag jàmm ci xibaar niki tey jii nag foofee ca Canada tàngoon na jër ñi nga xam ne rek ñoo di waa Pastef doon amal li nga xam ne rek moo di ay manifestation doon ñaawloo ko naqarlu anam bi nga xamee ne rek kii di président Sall moom la yore réew mi di Sénégal tax rek ñuy yuuxaloo rek di wax ne rek nañu libéré ñi nga xam ne rek ñoom la ñu téye ci kaso bi ku ci mel ni rek Hannibal Djim Fadilou Keita ak ñi nga xam ne rek ñoom la ñu jàpp dugal leen ci biir kaso bi jamono ji nag ñuy ñaawloo ko naqarlu anam bi nga xam ne rek kii di président Sall moom la yore réew mi di Sénégal jàpp yu bëri yi nga xam ne jamono ji nag ñu ngi koy nemmeeku ci réew mi di Sénégal warale ko ñi nga xam ne ñoo di waa Pastef nekkee foofee ca Canada ni ki tey ji nag doon amal li nga xam ne rek moo di ay manifestation di ñaawloo ko naqarlu anam bi nga xam ne kii di président Sall moom la yore réew mi di Sénégal di wax ne rek nañu libéré ñi nga xam ne rek ñoom lañu jàpp téye leen ci biir kaso bi tey ji daal ñoom daan nañuy mer lool ci li nga xam ne rek Macky Sall mi ngi koy doxalee réew mi di Sénégal ñi nga xam ne rek saa bu nekk rek ñi ngi leen di jàpp ñuy bokk ci waa Pastef